kon Muaz la ñu yónni woon na dem jàngal waa Yaman, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne na nga tàmbalee ci tawhid. feeg dégguñu ko nekk ci rek tawhid rek bu ñu déggee tawhid rek ñépp baax, lépp yomb, lépp woyof. suñu problème yi ñuy coow yépp mooy lan? mooy tawhid bee mokkul. fu ñu julli sëlmal rek am ku ne ana sama daal, xam nga tawhid bi mokkul. non tawhid bi mokkoon kenn du laal sa yëf abadan. kon kooku il faut ñu ne ko tawhid mu soog a mokk. feeg ñu ngi dégg nit ki gëñ tudd ku dul yàlla rek tawhid bi des mokkagul. kon nañ ci ne ba mu mokk hatta yahlifa billah, ba muy gëñee kan? borom bi tabaraka wa taala. feeg ndigg yeeg ñu ngi am ay affaire rek tawhid bi des. ndigg yi, pëdëx yi, feeg mu ngi am ay affaire, béjjén yi, feeg yaa ngi roof di suul di takk, tawhid bi des. léegi da nga gis nit koo xam ne jàkka ja du tardé, waaye boo demee ci direction oto nga xam ne ndeke waa ji miskin naam sawar na ci jaamu yàlla, mu ngi def anam mais tawhid bi des na. ndeysaan mbuus boobu mu takk foofu jàpp na ne mbuus boobu moo koy musal, musiba dal na ko. ndaxte ta'allaqa qalbuhu bi ghayrillah. boo waxee ñu ne yàlla, mais lu fa mbuus bi di wut? mbuus bi lan moo tax nga def ko fa yaa tura? du rafetal moo tax nga def ko fa abadan. am na lu tax. mos naa yóbbaale nit ba ñu wàccee mu ne sama doom xaral benn mag mu ne ma vraiment ñaanal naa la mais dinaa la jox loo xam ne, mu ne fexeel ba gis gëlëm. xam nga gëlëm? ma ne ko waaw. mu ne fa mu toogoon fa mu tëdd, mu ne waaw. mu ne tibbal foofu ci suuf si takk ko ci sa direction, sa oto du daanu mukk. mu ne mos ngaa gis gëlëm bu jaaxaan? ma ne gisuma ko de, dëgg gisuma gëlëm bu jaaxaan de. mu ne du daanu mukk. xoolal rek moom itam kii am loolu mu ngi ko jàpp dëgër. te léeg-léeg da ngay dugg ci oto yi gis ko naam, gis nit mu ngi fa takk mbuusu suuf, gis mu ngi fa def ab béjjén, gis mu ngi fa def ab téere. boo ferenewul xam.